أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki ahlul hadis ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di leen ziyaara ci aljuma gi di ñëwaat fii tey am mbégte lool ci teewaat ak yéen ci silsila biñ commencé woon ñaari fan yi ñu génn muy silsila boo xam ne ñu ngi ko tuddee njuumtey ibnu taymiya yi te li taxoon ñu commencé ko di léegi am na ñoo xamante ne gisoon nañ ne dañ ko waroon a tuddee akazib ibnu taymiya am ñu gis ne nañ ko tuddee njuumte parce que ñun dañ ñoo yar dañ ñoo jàngal xormaal nit ki même bu dee xéeféer la kenn ku nekk ñu wàccee ko wàccuwaayam li taxoon ñi sos ko mooy góorgóorlu ci xee himmaay gëstu yee himmaay gëstu bu ma ko waxee léeg-léeg ay nit dañuy jël benn nit takkal ko ay alqaab maanaam jël ay surnom wala ay prénom jox ko di ko tuddee ay cheikhul islam ay taqiyuddin ay majduddin ay nangam yooyu noonu léeg-léeg dafay dem ba dafay joxe benn image boo xam ne shibhu isma lay doon ci nit ki jàpp ne kii moom maasum la warta juum am ñoo xamante ne léeg-léeg dañuy ëppal ba di ko tuddee naan ko ci maqaamay yonentu yi la nekk huwa fi rutbati nabiyina xam nga loolu buñ fa yóbbee nit mooy ne ñi ngi bëgg a gëmloo nit ñi ne kii moom warta juum am ñoo xamante ne dañ koy wax sax tasrixan que ne an ka tuhfazu zallatun kama zakaru ndax yow la ñuy wax ne yow yaa juum yow la ñuy wax ne yow yaay juum maanaam kon moom du juum yu mel noonu nag buy am ci sëriñ boo xamante ne ñun dañoo jàpp ne boroom xam-xam la comme boroom xam-xam yépp juddu ni ñëpp di juddoo wàccewut ci kaw asamaan si judduwut juddu bu miracle bu comme yonentu yàlla isa wala dafa juddu aadi jàngi comme ni ñëpp di jàngee duut xam-xam boo xamante ne ataynaahu min ladunnaa ilman comme bu xadir wala bu nangam dafa am ay sëriñ dem toog ci seen kanam feronkulaa yu jàngi bu amee ay njuumte ba pare ñi jël ko sang bam set di ko denc waaye keneen ku juum lu gën a néew li kooku juum ay toppi sëriñi bële ñëw bëgg a ekkati yawmal qiyaam ci sa kaw te waxtoom jotagut dafay nekk ci l'obligation de tout un chacun ku xam dara ci sëriñ boobu nag nga ñëw wan leen ne sëriñ la comme sëriñ yi ndax ay toppi sëriñ boobu léeg-léeg dafa mel ni dañuy fàtte ne moom sëriñ la comme ñëpp ndem déggoon nañ fi kenn ci ñoom ku mës a wax ne képp ku ne mën ngaa raddu ibnu taymiya wala nga wax ne danga koy raddu da ngay wax lu amul jaar fu ñaaw maanaam baat bi ko olof di waxee baatu fen la utiliser nee na doo gis kenn kuy jéem a raddu ibnu taymiya rek illa wa huwa jaar foofu gëm-gëm boobu ñu am ci ibnu taymiya nga xam ne nee nañ kuy bind téere ne da nga koy raddu wala ngay def vocal ne da nga koy raddu wala ngay wax ci télé ne da nga koy raddu yow da ngay nàngam mooy ne kon ibnu taymiya moom amul ku ko mën a raddu ci kaw suuf bu waxee rek qaala ma shaa la raddun wala asaamu te booy wax ci moom qul ma shita la raddun wala asaamu loolu nag dafa war ñi di fàttali nit ñi ne suñu sëriñ si nekk ci Sénégal wala ci Afrique duwut ne parce que dañoo am der bu ñuul seen dëkk yi amuñ teeni pétrole amuñ ay bigu or yuñ lay mën a signaler léegi sa affaire baax amuñ ay financement yuñ lay jox nga dem di tabax ay université wala ay kulliyaat rek dafa war ñu suufeel leen wala ñi di leen doyadal kee nga xamante ne moom réew mi taban nii ay afkaaram di ko tasaare ci àdduna bi di mool ay téereem di taxriir ay masailam ñu jàpp ko def ko mu mel ni entre parenthèse ibnullahi wa habibuhu loolu nag tax na ñu bëgg a xee gëstuy nit ñi ñi dellu ci téere sëriñ boobu pour xool ba xam ndax maqaama biñ ko jox ndax yegg na fa wala déet di lekk nag
ñun weddiwuñ kenn ku nekk lam am fa yàlla ak lim wane ci ay téeréem, waaye bëgg a yóbbu nit ki ci maqaama isma ak bëgg a yóbbu nit ki ci benn martaba boo xam ne kenn xamul lan la, dafay laaj ñi xamal nit ñi ne fii Sénégal la. yàlla may nañu fi ay sëriñ yu gëm yàlla, ragal ko, am xam-xam te bërile ko lool. soxlawuñu di ñu importel benn cheikhul islam wala benn allaama wala xaafis boo xamante ne dafay ñëw taal suñu réew mi ci ay afkaar yoo xamante ne lu ci ëpp ci ay njuumte ci yab xadiis yonent bi ci foowee ay nusuus la ko teg. li taxoon nag silsila bi décidé wuñ pour def ko quotidiennement, maanaam chaque jour ñu def benn, te mënoon nañ koo def, waaye dañuy may buntu porte de sortie. buñ defee tey maye 2 jours pour taalibeem yi ñuy dégg, bu fekkee am nañ lu ñuy taaliq ci suñu wax ji ñi wax, bu fekkee am nañ luñ ci raddu ñi raddu ko ci, wala bu fekkee li ñu wax ñun amul ñoom ñi dajji ko. loolooy waral buñ defee tey jëlal ñaari fan doog a defaat. yaakaar naa ba ma defee numéro 1 bi ba léegi dégguma benn raddu bu ci topp boo xamante ne nii wan nañ ma ne li ma tuumaal waa ji li ma wax ci waa ji dama koo tuumaal wala dama koo sosal wala waa ji moo wax dëgg. muut laa dégg. arab yi nag moom dañ doon wax ne wala français yi qui ne dit rien constant, arab yi ñu ne as sukuutu rida. léegi tey ñi ñëw ci suñ numéro 2 bi ba léegi dañuy dellu ci téere boobu nga xamante ne moom lañ ubbee woon te mu nekk benn ci téere sëriñ boobu ci yu nekk ci suñu loxo, tuddee ko minhaaju sunna an nabawiya. man ma wax ne téere bi maa ngi ko tuddee minhaajul bidaa sheytaaniya, bu la neexee nga ne minhaajul akazib wal iftiraat. maa ngi jël samay responsabilité nag, man Cheikh Baye maa ko tuddee noonu, ça n'engage que moi, et am naa samay dalil, parce que dinaa ci génnee yoo xamante ne ni du ma wax asamaan ak suuf buñ doon dajee, waaye Haaruuta ak Maaruuta buñ doon dellu siwaat doo ma ko mën a génneel ci téere. loolu mënta tudd dara lu dul mooy loolu. léegi pour bañ a guddal nañ dem ci minhajul bidaa bu ibnu taymiya ci volume 5 ci page 34 3 ak 4 mu ngi nii ma dugal ko encercler ko en bleu. ibnu taymiya di tontu benn wax ju ibnul mutahhar indi, wax ju gudd indi ci ay ahadis di wane ngëneelu Seydina Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. ibnu taymiya nag xam ngeen moom dafa am problème ak Seydina Ali, maanaam lépp wala de manière générale dafa am problème ak alul bayti, commencé ko ci yonent bi. lépp luy yëkkati darajaam wala luy yëkkati daraja alul bayti bu sañoon, bu dee xadis la bu sañoon ñu ne mawduu la, bu dee xadis bu wér la bu sañoon ñu ne daif la, bu dee xadis bu wér a wér ba munu ci dara xadis mutawaatir la bu sañoon ñu ne maanaa bu joxewul loolu, bu dee ay feela yu am bu sañoon du am, ainsi de suite ainsi de suite. loolu ibnu taymiya ñëpp xam nañ ko ci naasibi la. ibnu taymiya ci page bi ci xadis bi muy tontu mu ñëw ci benn xadis bu muy wax ne wa fiihi alfaazun hiya kazibun wa fiihi alfaazun hiya kazibun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka qawlihi. mu ne jumla wala xadis yi nga xamante ne ibnul mutahhar indi na ko am na ci ay alfaaz yoo xamante ne fen la bu ñu sosal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne naka wax ji, maanaam naka waxam ji, ka qawlihi ama tarda an takuna minni bi manzilati haaruna min musa gayra annaka lasta bi nabiyin. ñu def entre crochet ñoom ñi taxqiq téere bi tëj ko, continuer ne laa yanbaghi an azhaba illa wa anta xalifati. ibnu taymiya lim ci jublu mooy nee na xadis bi fen la. wa fihi alfaazun hiya kazibun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka qawlihi ama tarda an takuna minni bi manzilati haruna min musa gayra annaka lasta bi nabiyin la yanbaghi an azhaba wala yanbaghi an azhaba illa wa anta xalifati. bu fekkee comprendre ma arab bi mën nañ maa dimbale ñu firil ma ko. maanaam ni ma comprendre texte bi mooy ibnu taymiya li mu bëgg a wax mooy li ibnu mutahhar indi am na ci ay alphase yoo xam ne fen la gu ñu sosal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni ki waxam ji mu wax ne ama tarda an takuna minni, maanaam kon dafa jublu pour wax ne xadis boobu xadisu fen la.
alors bi ma gisee lii man xam naa ne Ibnu Taymiya waxul dëgg fii ndax xadis bi kenn mënta saxal ne xadisu fen la ama tarda an takuna minni bi manzilati Haaruna min Muusa kenn mënta wax ne xadisu fen la ñëw na ci ay riwaaya yu bëri waaye ba xataa ziyaada bi ci am mooy laa yanbaghi an azhaba illa wa anta xalifati yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon Seydina Ali ne ko ndax doo gërëm nga men ci man comme ni Haaruna menoon ci yonentu yàlla Muusa lu dul ne yow mënoo nekk yonentu ci yeneen riwaaya illa annahu la nabiyya ba'di lu dul ne amul yonentu sama ginnaaw maanaam kon bu yonentu doon am sama ginnaaw yow di nga nekk yonentu comme ni Haaruna nekkee woon yonentu loolu la mafhumul mantuq bi di joxe waaye mu tegal ko ci ne ko kon xellul may dem bàyyi la ci bërëb lu dul ne yow yaa war a nekk xalifa ci bërëb boobu maanaam fépp bu dul ñoo ànd bu ñu àndut man ak yow fu ma la bàyyi rek yow yaa fa war a nekk sama xalifa Ibnu Taymiya nag xam nga bu gisee lii en tant que naasi bi xol bi du neex il faut nu mënti def mu fexe xadis bi daanu xadis bi damm xadis bi am defet ñu suul xadis bi fàtte ko léegi nag mu jugal loolu nag naka lay def ba gëmloo ay toppam ne xadis bi xadisu fen la buñ sosal yonentu mu daal di ne wa fihi alfazun hiya kazibun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka qawlihi ama tarda an takuna minni bi manzilati Haaruna min Musa ghayra annaka lasta bi nabiyyin wala yanbaghi an azhaba illa wa anta xalifati Ibnu Taymiya mu ne xadis bi fen la léegi xadis bi man fekk naa ko ci ay téere yoo xamante ne téere ahlu sunnati wal jamaa la ma bëgg ñi jël bic ak feuille ñu noté bu baax référence yi may joxe ku ci pare dem seeti ko boo ko ci fekkul nga ñëw ne ma fekkoo ko ci bi ci njëkk mooy téere bi tudd fadailu saxaaba bu al imam Ahmad ibnu Hanbal rahimahullahu wa radiya anhu al imam Ahmad yaakaar naa moom du chiiyi moom duwut mu'tazili ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk bal jabalu sunna lañ ko daan woowee boo demee ci téereem boobu fadailu saxaaba ci volume 2 ci page 682 ci hadis numéro 1168 1168 di nga fa fekk hadis bi ak lafzu bi boo demee ci as sunna bu ibnu abi asim boo xamante ne ñu ngi ko booleeg ziraalul janna bu albani ci volume 2 ci page 565 ci hadis numéro 1188 di nga fa fekk hadis bi boo demee ci ash-sharia bu ajuri ci volume 4 ci hadis numéro 1488 1488 di nga fa fekk hadis bi al mu'jamul kabir bu al imaamu tabarani ci volume 12 ci page 97 ci hadis numéro 12593 di nga fa fekk hadis bi al mustadrak bu al hakim ci volume 3 ci page 143 hadis numéro 4652 di nga fa fekk hadis bi al muxtaara bu diya ul maqdisi ci volume 13 ci page 27 ak ci volume 13 ci page 29 di nga fa fekk hadis bi gaayatul maqsadi fi zawaidil musnadi gaayatul maqsad fi zawaidil musnad bu alxaafizul haythami ci volume 3 ci page 360 ci hadis numéro 3631 da nga fa fekk hadis bi majma'u zawaid wa manba'ul fawaid bu alxaafizul haythami ba léegi nuruddin ci volume 9 ci page 120 ci hadis numéro 14697 97 14697 14697 di nga fa fekk hadis bi jaamiul ahadis ci volume 6 ci page 331 hadis numéro 5279 kanzul ummal volume 11 page 606 hadis numéro 32928 al musnadul mawdu'i ci volume 20 ci page 337 al musnadul jami' ci volume 9 ci page 554 ak yeneen téere ma ne xaaral ma yem fii parce que bëgguñu muy gudd yii yëpp boo fa demee di nga fa fekk xadis bi nañ jël benn wala ñaar wala ñett ci riwaaye yi ma indi nii bi ci njëkk mooy as sunna bu ibnu abi asim ci xadis numéro 1188 bi ma waxoon
indina xadis bi anta minni bi manzilati haruna min musa illa annaka lasta bi nabiyin innahu la yanbaghi an azhaba illa wa anta xalifati fi kulli muminin min baadi. albani mi taxqiq téere bi wàcc ci suuf def numéro 1188 mu ne isnaaduhu xasanun wa rijaaluhu siqaatun rijaalu sheykhayni gayru abi baljin wa ismuhu yaxya bnu salim ibnu balj qaala alxaafizu saduqun wa rubbama axta. kon xadis bi xasan la ala aqalli darajaatihi, ci darajaam bi gën a suufe xadis xasan ngay wax. léegi xadis boo xam ne xasan la, ibnu taymiya nee na luñ fenal yonentu bi la, luñ ko sosal la. ibnu taymiya moo ko wax ci minhajul iftiraat wal akazib, duut man minhajam boobu noonu ñu tuddee minhajul sunna, te man ma ne maa ngi ko tuddee minhajul bidaa ash-shaytaniya, wala nga ne minhajul iftiraat wal akazib wa tadlisaat, ci volume 5 ci page 34 ci la waxee ne xadis bii fen la guñ sosol yonentu bi alayhi salaatu wassalaam. léegi man ma fekk ci as sunna bu ibnu abi asim xadis bi ñëw fa, albani ne xadis bi xasan la. nañ dellu ci al mustadrak ala saxiixayni bu al imaamul xaakim ci xadis numéro 4652. xadis bi gudd la, xadisu ibnu abbas la radiallahu anhu. ci jeexintal li di nga gis ne imaamul xaakim nee na xadis bi saxiix la. zahabi mi nga xam ne moo def talxiisul mustadrak moom tamit def numéro 4652 wàcc ci suuf ne xadis bi saxiix la. kon saxaxahu lxaakim wa waafaqahu zahabi wa xassanahu al albani. alxaafiz nuruddin alhaysami ci majmau zawaid bi ma wax sànq wa manbaul fawaid ci numéro 14697 bi mu indee riwaaya bi ba pare dafa wàcc ci suuf mu ne rawahu ahmad والطبراني في الكبير والأوسط باختصار ورجال أحمد رجال الصحيح غير أبي بلج الفزاري وهو ثقة وفيه لين. كون حديث بي كم نما كو واخé على أقل درجاته حديث حسن لا، حديث حسن لا. léegi bokk na ci njuumtey ibnu taymiya duñ wax akazib ibnu taymiya mooy xadis bu ko neexul, même bu fekkee boroom xam-xam yi nee nañ xadis bi xasan la, nga xam ne dees na ko jëfee ci atte yi sax, waxuma la ak ay fadail, ibnu taymiya dafay dammuloo si xadis bi ne xadis bi wérul wala fen la buñ fenal yonentu. parce que boo waxee xadis bi ne fen la buñ fenal yonentu, buñ sosal yonentu bi mooy ne xadis bi mawdu la, te xadis bi xasan la ala aqalli darajaatihi. kon lii moom lañ indi woon tey. danañ may suñ mbokk yi 2 jours, xëy na le temps ñi dem gëstu ji pour saxal li ibnu taymiya wax wala dàq li ma wax man. bu amul danañ ñëwaat ci beneen njuumte bu gën a rëy bii, ndax yii moom ibnu taymiya ay conteneur la ci am. c'était juste pour fàttali leen ne nañ xeeyaat himma yi. duut maasum, boroom xam-xam la comme tout le monde, dafa dem jàngi am xam-xamam ñëw di bind, am ay njuumte comme ñëpp. képp ku wax ne képp ku ko bëgg a raddu da ngay fen wala kenn mënu koo raddu wala huwa fi rutbati nabiyina, yow yaa waxut lu am. te danañ ko génneel àdduna bi bañ xam ne ibnu taymiya moom ñëpp a xem. in uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah walhamdu awwalu daawaana. di ñaan yàlla lépp lu ñuy def ixlaas jiitu ci, ñu def te yàlla tax rek, bañ a am benn bànneexu bakkan ci suñu mbir wala bëgg a